أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ñu ngi doon jàng koor ak li si xaju ba léegi rek dañu see wayandi muy jàngale di la watandikaloo dara jaare si sa bëni nopp wala sa bakkan wala sa gémmiñ ba yegg si sa purax. li nga xamante ni ku xoor dañu koy tere lekk, noonu lañ koy watandikaloo yeneen yu dul lekk yoo xamante ni mën naa jaare si noppam wala si bëni boppam ba yegg si puraxam. mu ne wama wasola lu joti namu min xayri fammin jaare si lu doonul gémmiñ ilal xalqi jëm ba si purax min udunin moo xam si nopp la jaare aw anfin wala te bakkan aw naxwi dalika wala lu ni dog loolu walaw kaana donte nekk na loolu baxuuran di saxar su cuuraay fa alayhi aji sax la war ka alqadaawu fay faqat walis lu moye fay. mu ne koo xamante ni daa xoor am lu jaare si noppam jàll ba si poroxam wala am lu jaare si bakkanam jàll ba si poroxam wala am lu jaare si bëtam jàll ba si poroxam nee na war na ko mu fay bis bi donte cuuraay la. moo tax ku woor daa war a watandiku di taal cuuraay yoo xamante ni day gilli benn saaru gilli wala muy lal yenn parfum yoo xam ne dañuy am doole wala sax muy jëfandikoo ay garabu soj di ko def si bakkanam ba mën a jàll ba si poroxam. loolu ko woor da ko war a watandiku wala yenn tuufaay yoo xam ne bu ko defee si bëtam mën na ko yëg si poroxam, loolu tamit da ko war a watandiku. waaye nag ku ko def ba mu yegg si porox bi war na ko mu fay boobu la bis. wama wasola lu joti na mu min xayri fammin jaaree si lu doonut gémmiñ ilal xalqi ba si poroxam min udunin moo xam si noppam la jaaree aw anfin wala si bakkanam aw naxwi dalika wala lu ñu doog loolu walaw kaana donte nekk na ba xuuran de saxar si cuuraay fa alayhi aji sax la war ko alqadaawu fay faqat walis fay faqat dong mooy fay kese moo ko si war. wa mithlu kemam la albalqa mu xaqndiku al mumkinu ba aji jàppandi tarxuhu wuccam. nit ki bu fekkee dafa xaqndiku ba xaqndiku bi génn mu wannaat ko, loolu tamit ku ko def war na ko mu fay boobu la bis. waaye nag wan na tëflit day yàqu koor waxuñu ko, waaye nag dajale tëflit ba mu bari te mooy xaqndiku ba mu génn nga wannaat ko, kooku la ñuy wax ne ku ko def war ngaa fay bis bi. wal qaalibu ak aji not minal madati ci galaxndiku wa ziwaaki ak soccu. ki nga xamante ni da doon galaxndiku am lu not jàll si bëccëg ak weeru koor war na ko mu fay bis boobu. wala ki nga xam ne da doon soccu am lu ko not si soccu bi jàll, kon tamit war na ko mu fay bis boobu. wa kulli ma ak lépp loo xamante ni wasola joti na mu ilal maiddati ba si mbàqam walaw bil xuqunati donte si jam-jamu xuquna la alma ihati ba da aji yeey. wa kaza nekk noonu man akala ku lekk na mu baada shakkihi si gannaaw sikkam fil fajri si xarub fajar laysa alayhi warut ko fi jamii dalika si mboolem li kullihi léppam illa al qadaau dara fay. mu ne koo xamante ni am na lu jaare si jam-jamu xuquna ba yegg si mbàqam wala sax moom day sikk fajar xar na wala xarut mu lekk, mu ne ku def lii war na ko mu fay bis. li tax mooy jam-jamu xuquna nee nañ day niroo comme saaru lu ñuy wax sampal butéel, mooy ñu feebar dem hôpital ñu leen a sampal dara loo xamante ni day du jaaree si gémmiñ waaye dana am fuñ ko mën a baarancé ba mu mën a yegg si yaramam. nee na ku war def loolu war na ko mu fay bis. wala yow sax da ngaa yeewu di sikk fajar xar na wala xarut nga lekk, ba nga lekkee xam nga ne fajar xar na waaye lekk googu duñ la wax kafaara waaye da ngay fay bis bi. waaye nag loolu dafa xaram, ku ko def di nga bàkkaat parce que kenn wartu lekk si sikk fajar xar na wala xarut. boo déggee ñu naan la teel a dagg sunna la, yéex a xëdd sunna la, dañuy bëgg nga dagg bu la leere ne dagg jot na ak xëdd bu la leere ne xëdd passeegu. wa kulli ma lépp loo xamante ni wasola joti na mu ilal maiddati ba si mbàq walaw bil xuqunati donte si jam-jamu xuquna la almaiati ba da aji yeey. wa kadhalika na ko noonu man akala ku lekk na mu baada shakkihi si gannaaw sikkam fil fajri si xarub fajar laysa alayhi warut ko fi jamii dhalika si mboolem li kullihi léppam illa alqadaau dara fay. wala yalzamuhu du ko war alqadaau fay fi xaalibin si aju not min dubaabin si weñ aw xubaari tariqin wala pëndab yoon aw daqiqin wala pëndab mooñ aw kayli jibsin wala natab leso li suwaanihi ñeel aji lëggéeyam wala fi xuqunatin du caagin jam-jamu xuquna min ixlilin bu tukkee sa ixlil wala fi doxni jaifa
lu caagin diw jam-jamub jaifa mu ne ki nga xamante ni weñ moo daa woor ba bëccëgu weeru koor weñ naawee foofu rek daal di jaar ci bakkanam dugg ba ci poroxam wala jaar ci gémmiñam dugg ba jàll kooku du fay bis boobu wala koo xamante ni day tukki jaar fu am pënd poussière boobu di ko not di dugg ci gémmiñam wala di jaaree ci yeneen paxi bakkanam yi ba yegg ci porox bi nee na loolu fay di ko ci war wala koo xamante ni daa yore machine wala koo xam ne day liggéey ci ciment wala leso mu ne kooku dañu koy jéggal li nga xamante ni day jaar ci paxi bakkan wala ci gémmiñ gi ba jàll waaye atta ki nga xam ne liggéeyu ci loolu nag waaye seetaan kese moo ko fa yóbbu kooku moom nag daa war a fay ndax amul fa benn soxla wala koo xamante dañu koo jam ci gannaaw jam-jam bi ci gannaaw bi diw googu muy diw loolu du tax ñu ko see warul fay ndax am na jenn jam-jam yoo xam ne yaakaaruñ ne dina war a mën a yegg ba ci mbàqam wala yel sumu du ko war alqadaaw fay bi xaalibin ci ajunot min dubaabin ci weñ aw xubaari tariqin wala pëndab yoon aw daqiqin wala pëndab mooñ aw kayli jibsin wala natab leso bi saanihi ñeel aji liggéeyam wala fi xuqunatin du caagin jam-jamu xuquna min ixlilin bu tukkee ci ixlil wala fi duhni jaifa du caagin jamak diwug jaifa mooy danga am benn góom boo xamante ni dafa nekk ci yow ñi diw ko waaye diw ko ragal nañ ne du yegg kooku moom duñ la ci warlu fay waye juusu dana mu dagan li saimi ñeel aji woor asiwaaku jëfandikoo soccu jamee nahaarihi mboolem bëccëgam dagan na ci nit mu xoor ci bëccëg gi muy soccu ndigam soccu bu woo la waaye nag soccu bu tooy moom dañuy tere kuy woor mu koy soccoo wal madatu ak galaxandiku lil atashi ngir mar wala moom dafa woor mar lool muy galaxandiku ndiga yëbliwaat nee na loolu tamit dagan na wal isbaahu ak xëyee bil janaabati ci janaaba wala koo xamante ni dafa jotee ak soxnaam ba xëy suba teel te sangoogut loolu tamit du tere mu woor ndax woor nekkut ci bokkut ci sarta yi laaba xadas ak xabas kon loolu fekkee dafa jotee ak soxnaam xëy te sangoogut loolu tamit du ko tere woor wal xaamilu aji hëmbu ji ida xaafat bu ragale alaama si xalakuk la nga xam ne fay baqdiha nekk na si biiram aftarat na dagg walam tutim ta du lele wa qiila waxef ne ne tutimu dana mu lele mu ne koo xamante ni dafa hëmbu bu ragalee ne bu xooree li mu ëmb mën naa xalaku mooy mën na si ñàkk bakkanam wala mu loru lool mu ne kon day dagg te du joxe ñam am na ñu ne nag dana joxe ñam day ut pot boobu ñuy wax muddu te mooy lu tolloog liibar wala kilo saa bu woor jotee mu dal di joxe loolu am na ñu wax loolu am na ñu ne du ko def am na ñu ne dina ko def wala xaamilu aji hëmbu ji ida xaafat bu ragalee alaama si xalakuk li nga xam ne fii batniha nekk na si biiram aftarat na dagg walam tutim ta du lele wa qiila waxeef na ne tutimu dana mu lele kooku mooy ko ëmb kii nampal moom lay bëgg a wax wal murdiu aji nampal ji ida xaafat bu ragalee ala waladiha si doomam walam tajid ta amut man koo xam ne tasjuruhu dana mu yoolu doom ji lahu ñeel ko aw lam yaqbal wala nangu doom ja xayraha kudun ndayam aftarat na dagg wa at'amat ta mu lele koo xamante ni dafa am doom mu tombek weeru koor mu war a nampal doom ji waaye nag doom ji mu war a nampal doom ji te mënul koo boole ak koor mu ne kooku fekkee ne amul kenn kum fay pour mu nampalal ko kon moom it day dagg wala sax moom doom ji maanaam am na kum fay mu nampal ko waaye doom ji nanguwul kum mooy ndeyam kon ndeyam day dagg di lele dal di nampal doomam wala murdiu aji nampal ji ida xaafat bu ragalee ala waladiha si doomam walam tajid ta amut man koo xam ne tasjiruhu dana mu koy yoolu mooy koo xam ne da ko koy fay mu koy nampalal loolu amut lawu ñeel doom ji aw lam yaqbal wala nanguwul doom ji xayraha ku dul ndeyam wala sax moom am na kum fay mu nampalal ko am na koom bu tollu loolu waaye nag doom ji weenu ndeyam kese na nangoo namp nee na kon aftarat na dagg ndey ja wa ataamat mu lele kon kooku day dagg di nampal doomam bu ko defee saabu dog jotee wala saa bu xëyee mu natt lu tolloog mudd mu dal di ko jox ñi nga xamante ni dañ ko xaajoo wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin ñoo ngi leen di ñaan ngeen di partage vidéo yi di ko sem loolu dina tax suñu mbokk jullit yu bari man see jëriñoo lu mel nii bariwul ñu koy def kon ku gis ku koy def war nga see jàppee lenn te mooy di ko partage suñu mbokk jullit yi te di def noo xamante ni dina tax ñu bari di ko gis ndax lii lu am njëriñ la si doomu aadama lii mooy fiq te moom moo tax nit mën a rafetal diinaam wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin